mbokk yi mu ngi noonu ba léegi yéen ñi nga xamante ni yéenay topp Authentique Pro ñu ngi ëppoon Préss Reug Reug aja ñu dem ci ambiance ndeysaan Reug Reug mu ngi noonu wuyul loolu ndeysaan bu jëm ci combat bu rëy digganteem ak Sa Thiès muy dimanche bi yu jëm mbokk yi muy combat boo xamante ni nee naa la koo laaj 50-50 lay wax wuy loolu Moussa Ndoye mi ngi noonu Moussa Ndoye ak doomu Dango ñi ngi noonu wuyul li la ilaha illallah ndeysaan boo xoolee xale bi xam ne pare na ndeysaan Reug Reug mu ngi noonu mbokk yi ndeysaan
waaw wuyul li yow jëlal ma borom caay ji laa ilaaha illallah waay sàmm mbaxana ba naaw na wuyul jëlal waay daanee lagul de jëlal laa ilaaha illallah waay sàmba ndeysaan solaat na mbaxanaam bay dem waa li neex na de